mbokk yi baaxoo di safoo MMD Média ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar comme ni ñu koy baaxoo di ko defee saa su ne ci seen émission kaay fiik tey nag dañu génn ci beneen facette boo xam ne nag li ñu koy gis ci li nga xamante ni moom mooy ci média yi bariwul wala bu ñu ko dee gis tamit yaakaar naa ni lu raar lay doon fi nga xam ne moom mooy ci média sénégalais yi tey nag ñu ngi ci benn boucher boo xamante ni dañuy waxtaan ak moom ci wàllum métier bi nga xamante ni ci la ñu nekk. ñu gis ni nag boobu leen métier li ñu leen wax wala li nga xamante ni moom lañ leen di kaasal ci média yi nekkul loo xamante ni lu bari lay doon ci noonee nag dañu jël facette boobu ngir mën a waxtaan ak ñoom ndax tamit pas mal de problème dañu koy dund ñoom te mënuñoo am fenn foo xamante ni nag ñu ngi ko fay jooyoo ñuy waxtaan ak kenn koo xam ni dafay wuyoo ci turu Mamadou Lamine Diouf moom nag boucher la fi nga xam ni mooy ci diwaanu Mbour laataa ñuy xóotal bu baax ci waxtaan bi ak moom dañu koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média Mamadou Lamine ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal seen wàccuwaay fii te di leen maso coono gannaaw ba nu sant yàlla ji di ci sang-sang yi Seydina Muhammad di delluwaat njëkkal Serigne Touba di delluwaat ak ñaan Cheikh Ibrahima Fall yàlla na nu yàlla tasib ak Cheikh Ibra di gërëm sama sëriñ bu baax bi sëriñ Cheikh Mbacke Fall indi Cheikh Moudou Moussa Fall. voilà dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi li ñuy njëkkee nag mooy problème yi nga xam ne yéen boucher yi yéen a ngi koy dund te problème yi à chaque fois ngeen di dund problème mais dañu gis que ni également duñ ko médiatiser duñu leen gis lu bari ci li nga xam ne mooy ci média yi yan problème ngeen di dund. waaw problème yi ñu dund loolu ba ma ci waxee dama ciy sawar parce que nit ku am ndey ñaan nga yàlla am baay. ndey nag ak mbootaay lay mën a seex ak doom ak jox mu lekk ak nax mais lay dundal baay la ñu dañoo am ndey mais amuñu baay li waral ma wax ko mooy nit doon nëbb li nekk sa xol boucher Sénégal boo demee Europe boucher leen gën a respecté boucher leen gën a jox wàccuwaay fii Sénégal kese nga gis respecté wuñu métier boucher ba tax na loolu danoo am ndey danoo am lu nu puus mais pour ñu yeggale la nga xam ne moo nekk ci un devant looloo jafe loolu la ñu amul li tax amuñu ko nag mooy ñu ni jiite war nañoo mën a xoolaat ci fi leen teg ñun ñoo tax ñu teg leen fa muy ministre de l'élevage premièrement tey damay dégg financement bu ne dama koy dégg damay toog télévision des fois dégg financement mareyeur financement menuisier financement bu ne musuma dégg financement élevage ni danoo financé boucher yi tey boucher yi nga xam ne ma loolu tey sëñ bi ay pertement boucher da nga des fois da ngay dem ci police bi wala genre nga ne boucher di nutrient boucher di nangam boucher ku ko métier bu ko gën a risque amul boucher métier bu ko gën ëpp risque amul parce que nag bi nga xam ne da ngaa dem ci gétt ga borom gétt ga da ngay natt rek yow da ngay ñëw ni amaana natt bi nag bi su ma ko jëndee 1 million war naa peese peut-être war naa génne 1 million 200 des fois ça aussi nga liggéey ko mu ëpp wala saa aussi nga liggéey ko mu yem fa souvent aussi loolu lépp nekk la nga xam ni ay risques la parce que tey boo xoolee noonu wax dëgg li fi nekk soo nekkee magasin bi nga xam ni yow magasin ciment la ciment ba mën na fa diire mais boucher sama baay nee na bu yàpp dee medd la soo ko glacé wala amul congèle bu baax mënu faa yàgg te foofu population bi lay ñaan yàlla pour ñu yokk loxo ba looloo mën a jaar kon loolu nekk na loo xam ne warul mën a xaar 2 jours wala 3 jours loolu nag boo demee léegi bu ñu demee ba ci jëmi jamono loolu amatul parce que léegi pourquoi que amatul parce que dafa am la nga xam ne ministère de l'élevage gis na ko war na ko kaasal war ko pour man dafa jàpp ni gis na ko wala gisu ko parce que jàpp naa ne sax gis na ko parce que pour man mënu ma jàpp ni réewu Sénégal ak ni mu toll jamono yooyu weesu dafa am lu ma naqari woon sëñ bi ñuy liggéey suñuy nag di ko liggéey fi abattoir di ko jaara ci ay fu leer nañ mu am ay casier de vétérinaire nga defar sa place jaar fi nga war a jaar yëpp nga ñëw benn jour rek ñu jàpp ay samba boy ñu ni boucher yi dañuy rey ay yeneen bagage ay mbaam ak ay détails te am boucher yoo xam ni mësuñu xam sax luy mbaam coow loolu xewoon na fi nga gis loolu maanaam yàlla def ci saafara ba nga xam ne bu njëkk sax boo mosaan di liggéey nag da ngay jël benn bopp nag pour wane ni lii nii bopp nag la wala amaan ñu xam ni yow mii ci métier mii la sa baay juree wala sa yaay moom la juree wala soit ñoom reconnaître ni kii daal boucher la boo xam ne ñëpp reconnaître ko ñu mën a jënd ak yow waaye sinon bu dul loolu wallaay la si mën ngaa ebbi sa ngoon ba ngoon jot doo jaay genn waa liibar te loolu amoon na fi
loolu métti woon loolu ba yàlla saafarawaat population Sénégal bi xam ni lii ay sàmbaay booy ñoo ko doon def lii kat du boucher yi nga xam ni ñu yow boucher ak boucher yi nga xam ni ay talent lan mën a ñëwaat dina boucher mais bu ñuy kaas ñu ñëpp la ñuy kaasal ministère de l'élevage war naa gëstuwaat fi ñu ko teg doxul mais man li ma jaaxal bu tabaski jotee daal leen war a gëstu boucher yi tabaski daal leen war a xool ba élevage bi léegi da ngay dem Sandiara dem Nguéniène sa yàpp bu ñëwee vétérinaire bi su ñëwee fii ak service d'hygiène su contrôlé gisul tampon de vétérinaire wala gisul yow ci atu yi nga xam ni moom nga war a yoree yàpp yi di ko jaay mais daf lay créer waaw ci naka parce que amoo ci kaw amoo certificat de salubrité bu wane ni vétérinaire moo saytu loolu ba nga war a mën a teg di jaay comprendre nga loolu ñu mën a jël sa yàpp jël ko dem sànni ko wala jël ko dem poudre ko lakk ko ni yàpp bi waroo koo jaay mais pourtant chaque jour ñu ngi gis ñu war a poudre te poudruñ ko yàpp yi nga xam ne day jóge yeneen réew te réew yooyu ñun Sénégal mënuma jàpp ni yàpp yooyu am na benn ba nga xam ni waaw foofu dañ fiy taxaw ndax dinañu duggaat ci foofu noonu mu nekk sujet bu importance bu am solo ci li nga wax sànq rek la ñuy kii ñàkk tampon beeg yooyu noonu ci foofu dama fiy jaaraale posé wàlla benn question boo xamante ni kuy liggéey ci wàllum boucher nan nga war a mel ba tax problème yooyu yëpp doo ko jànkonteel. waaw laaj nga ma lu am solo boucher benn nit ku nekk sooy dox ci àdduna da nga ñaan yàlla ak yokkute da nga ñaan yàlla tamit lu la avié ca kanam te yàpp dafa sensible nekkul métier bu ma xoolee métier Sénégal ba mu daj yàpp amul lu ko gën a sensible parce que loo xam ni buñ ko taggee rek nit ki da kaa jëfandikoo ci biiram kon kooku am na noo war a doxewee mooy yàpp bi premier mois gis nga sama place bi ni nga ko gisee warul am weñ yàpp au comment la war a am muy fii ci frigo kuy jënd da nga ko war a génne bu nekkee kilo la wala ñaari kilo nga génne ko taxaw ko yàpp bi su ñëwee doon bees am nañ droit ñu tendre ko ba yàpp bi wàcc waaw bu wàpp bi wàccee ba pare ñu muur ko comme ay morceau gaz comme nii nga xam ne weñ bi dina mën a protéger du mën a dal ci yàpp bi ba nga xam ni teta moo loolu parce que weñ bi moom day naaw xamoo fu muy naaw fu na lay jaar léegi yàpp bi yow rek nga ko mën a teg foo xam ni bu nit ñëwee dina ko mën a acquérir pour mu mën a ñëw ñeme pour mu ñëw jënd c'est compris beneen bi si tegu mooy yow boucher bi war ngaa mën a moderne bi mooy nga am ak masla ak client yi joxe cër kiy jënd genn waa libre ak kiy jënd fukki kër nang leen yemale jox leen ëpp cër ndax ñoom ñoo tax ngay fayee ko ñoo tax nga yóbbu sa njaboot kon kooku cër ko daf ci jiitu muy les clients c'est le roi client bi roi la bu ñëwee war nga ànd ak dal war nga ànd ak yar war nga war a acquérir acquisition boo xam ne suba mën na la ñëme ba indiwaat la leneen ak leneen troisièmement aussi yàpp bi war nga ko teg fu sell yow mi ci bopp tamit nga set lool silvi sa bopp bëgg sa bopp parce que nit dama jàpp li ngay jaay moo lay jaay waykat yi wax nañu ko mais nit ku nekk sa promo moom mooy yow da nga war a jëw devant yow sa jëm bopp da nga war a sell bëgg sa bopp bokk na ci jaamu yàlla bëgg sa bopp bokk na ci jaamu yàlla man nag Baye Fall laa wëral àdduna ba mu daj ku gën a set Baye Fall amul ku gën a set Baye Fall amul ab Baye Fall da ngay boole set sellal bëgg sa bopp boole jubal leeral di jaar fu wóor foo xam ni kenn du la dut baaraam parce que tey réew mi toll nañ foo xam ni yow yaay jaay sa promo mara naan bu mu la tax a naan fóotit jëlal sa nag yóbbu ci bétuwaar ñu safeel la tampon nga ñëw teg sa place defar ba mu rafet jaay ko na mu waree su ko defee ku ci nekk di nga ci mën a gis sa bopp beneen bi si teg mooy yàpp bi na nga ko def ci un comment mooy wàllu si frigo bi congélateur bi su yàpp bi ñëwee bees tàndaral ba mu rafet ba deret bi sib nga jël ko un placement teg ko placement bu wóor jël say morceau gaz fóot ba mu set def mu rafet man daal loolu laa gis ni mooy moderne bi. kon bu ma la déggee loolu moo tax bu ñu ñëwee fii nii fekkuñ fi yàpp lépp da nga ko dugal fii nii pour bëgg lu set moom moo tax nga def li nga xamante ni moom nga def bi waaw parce que man dafa nekk loo xam ni comme góor gi comme ni ma la ko waxee sànq kilifa la defe naa ni war naa wane exemplaire boo xam ni daf ko war a yokk sa kanam mais waruma wane exemplaire bi nga xam ni mën naa koy wax te wane wu ma ko amul sens bi nga ñëwee loolu laa la privé wax la ko ngir lan parce que man sama yàpp du génn ni ma koy defee mooy nii rek présenté ko muur ko def ni ma ko war a defee def ci biir frigo bi ku jëgg boo bëggee ginaar ma jaay la boo bëggee filet ma jaay la
soo bëggee loo munti bëgg ma jaay la mais sama yàpp daal ku mu neex nag mën ngaa génne sa yàpp teg ko ni mu la waree mais daal yàpp daal xam naa ne daal lu dugg si biir daal war naa laal ak sell ku mu neex nag yaa moom sa place am nga plein droit def lu mu la neexee parce que loolu sa avis la du ma la wax ne du ko def mais man sama yàpp man Modou Lamine sama yàpp du génn bu ma ko liggéeyee mu sell dama ko def ci frigo génne sama morceau gaz yu wóor fóot ko ba mu set muur ko ni mu war a muuree parce que fu ne lay jaay yàpp fu ne lay jaay yàpp te doomu mbuur laa sama baay nekk kilifa mbuur kon war naa wane li may wax ma wane ci exemplaire boo xam ni man mi koy wax maa koy njëkkee foofu laa toll. voilà léegi dañuy taxaw ci li nga xamante ne moom mooy yàpp bi seeraay bi ñu ngi wax ni peut-être à chaque fois dafay gën a yokk lan moo waral li nga xamante ne moom mooy seeraay bi am. waaw seeraayu yàpp bi mënut a ñàkk réew mi ni ak ni muy doxee mooy li ma la sànq nit mën na am ndey mais est-ce que am na baay bu nga xam ne mën na ko jàllale laaj nga woon am solo man sama yéene tey bu ma soñoon tey kilo yàpp 2500 lay jar des fois nit dina ñëw di jënd genn waa libre yàpp ma leer yàlla ni kii di jënd genn waa libre yàpp àdduna doxee nii rek waane këram ñaari kilo sax doyu fa mais amu ko te loo amul doo ko jëli feneen ci li la yàlla wërsëgee rek ngay mën a jël dindi ko ak sa njaboot yow sax da ngay mujj am compréhension boobu nga xam ni yow genn waa libre ba dootoo ko tal da nga koy mujj defal ko mieux vaut que nga defal ko libre parce que lan la sa yéene loolu la quoi ci man parce que ñëw na ni la jaay ma genn waa libre doo ko xeebal parce que moom la ko yàlla dénk nel benn mais su sañoon tey kii jënd ñeenti kilo ci biir place bi du ko yóbbul dara te loolu li ko waral mooy seeraayu yàpp bi seeraayu yàpp bi li ci jiitu mooy li ma la wax ministère de l'élevage moo nu war a gëstu war noo xoolaat xam ni moom moo nu fi nekkal te li tax mu ñu teg ko foofu ñun ñoo tax mais li ñu teg na ko fa ñun gisuñu fi suñu bopp ñun buuse yi ñun ministre ba na am na mais ministre de l'élevage ñun buuse yi Sénégal ñun gisuñu suñu bopp. mais est-ce que yéen li war yéen a ngi koy def ñi leen jiite peut-être yéen bu fekkee am ngeen association buuse yi nga xam ñoo nekkee Sénégal est-ce que tamit rôle bi nga xamante ne ñu ngi koy war a def ñoom ñu ngi koy def. waaw association boobu noonu ñu ngi koy def te it ñu ngi def ay réunions yoo xam ni déjà ni nga ñëwee fii tey ba laaj ma avis suba mun na am dinañ toog ci sa télévision dinañ wax askan wi gën a dégg parce que du lu ñuy bàyyi parce que réew mi ku ci nekk yaa ngi kaas li nga war a kaas te fa nga nekk fa ngay kaase nit ku nekk doo kaas fu nekk fu nga war a kaase fi nga war a waxee ngay waxee li nga war a wax ngay wax mais wax ja na nekk wax joo xam ku ko dégg mu am importance dama ne la li tax yàpp bi seer day gën di seer ñaar yi nga jàpp ko mooy tey yàpp bu demoon ba dañ jar 2500 ñu dem ba obligation soit dund gi doyul dund bi li tax doyul mooy parce que ki jënd nagam ci daral ba des fois sax professeurs yi boo xoolee boo demee Bambey université Bambey am na ci yenn professeurs yoo xam ne bu ñu deful dara ñuy jënd benn nag wala jënd ñaari nag di ko boole di ko dundal ay repas di ko boole di ko dundal ci ay waaw pour ñu mën a am dara après bu ñu ko yowee 1 mois ñu yóbbu ko ci marché ba dem jaay ko te am na ci ñi nga xam ne déjà duñ bàyyi benn dërëm xam nga ab professeur moom dama yàlla baal moo tooñ leen ñoom dañuy calculer te buñ calculer moom bu yokkul moom dafa naa di wàññeeku. sama mbokk professeur dañ lay fekk fii. voilà ñoom dama leen di kaañoo xam nga mu doon loo xam ni deuxièmement aussi kon yàpp bi mënut a ñàkk bañu seer yàpp bi pour le moment nii man bu ma sañoon day eggaat ci 3000 francs fi ñu toll nii mu ngi ci 4000 francs su fet ñëwee dañuy carrément gars yi dañuy augmenter nag yi loolu du ci buuse yi loolu du ci buuse yi du ci càmm gi mënunoo càmm seen nag déggul ma la nit mënu sàmm nagam def ci alal ju bari ñëw di ko jaay di jëlal xaalisam di ko sànni loolu li ci jiitu mooy wàllu lekk li nga xam ne mooy wàllu engrais bi li nga xam ne moom mooy dundal nag yi nañ ko wàññi ripaas bi tey boo demee 1 kilo 500 la bas yi léegi boo xoolee 600 la te doon jar lii 300 400 mais loolu foo jaar nag seer foo jaar yàpp seer loolu ki nga xam ne nag moom lañu la fi yàlla teg moom Macky Sall mi nga xam ne mooy suñu président ak ki nga xam ne moom la fi jël teg na fi muy ministre de l'élevage moo war a gëstu loolu mais du bàyyi ba nga xam ni tabaski jot na rek mu wër ci dëkk bi war a wër ci àll bi nag ngeen soxla nag déedéet dul foofu affaire bi du foofu affaire war nga mën a def xam nga fi la teg yow da nga ko war a jeu du Macky Sall moom moo koy jeu Macky Sall dalaa jël tànn la ci biir mbooloo mi teg la fa kon waaw événement bi day jeex kon si événement bi jeexee du événement da nga war a wax ak askan wi avant événement da nga war a dugg ci biir nit ñi di wax ak ñoom liñ bëgg ak liñ bëggul nga leen koy xamal xam nga ngay parce que ñun ñoo tax nga teg la fa mais dama ne ministre élevage moo gën a ñàkk a doxati ci ministre yi Macky Sall yëpp événement ba événement lay génn wax ak nit ñi
événement lay xar dina am patati patata mais ñun yooyu soxlawuñ ko li ñu soxla mooy li ñu soxla ñun mooy à chaque fois mu ñuy gëstu su tegee ba 3 lu toll ak 2 mois wala sax maximum wala 1 mois da koy xaw a métti ci moom mais 2 mois 3 mois na ñëw wax ak ñun wala mu wax ci télé bi nin Boucher yi kat vraiment wala yéen kat yéen ñiy sàmm nangam sangam mais mosoo koo dégg mosoo fee dégg émission Boucher mosul am mos nga ko fee gis mosul am dégg nga mosoo fee ko fay dégg parce que ku waxul duñ la dégg te danoo toll ci wax réew mi danoo toll ci wax toll ci kaw développé pour egg sa kanam te buñ waxul nag kenn duñu dégg te danoo war a wax dégg nga ministre de l'élevage nanu dimbali wàññi wax ak monsieur le président mu wàññi dund bi nga xam ni dund bépp laay wax ndax kay jënd yàpp bu dundoom wàññeekul mënul jënd yàpp bu cher kon ceeb bi war nañ koo wàññ diwlin ji war nañ koo wàññ dugub ji war nañ koo wàññ lépp war nañ koo wàññi Sénégal foofu la ñu toll bu ñu demee ba ñuy wax réewu Sénégal kat am na ay xéwal yu fi feeñ xéwal yooyu li ci war a jiitu nañu ànd ak dal ak yar ak teggin te di ñaan jàmm Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm waaye moom mi nga xam ne moom lañ fi teg muy président maa ngi koy lancer appel ñun sonn nañu danoo sonn président sonn nañu loolu te it biñ lay fal dan laa faloon ngir nga gëstunu dan laa faloon pour nga jàppale jeunes yi dan laa faloon pour nga am yërëm ndaw ñi dan laa faloon képp ku la ñaan nga ku la def loo xam ne war nga parce que ku am doole borom doole bi nekk ci mbërum làmb nekk champion d'Afrique du ñëpp la war a dóor yaawu jaal boo ko saagaa war naa mën a xam ne yaawu jaal mii kat su ma ko dóoree mu wàcc mu daal ko yërëm kon waaw borom cax waaw noonu la demee kon nag yërmande war na am ci jaam yi da nga xam ni ñoo la fi teg ñun jeunes yi tey ñoo la fi teg dinuñ la nag duñ la foqa ci li nga yor wan nañu ci li ñu yor war nga ko mën a gëstu ba nga xam ne war naa egg sa kanam parce que ñun ñoo tax nga toog foofu palais de la république di la ñaanal gudd fan ak wér-wér mais bëgg naa nga gëstunu monsieur le président. voilà du ñu jeexal nag te waxuñ ci li nga xamante mooy yàpp importé bi ndax duggoon nga ci mu nekkoon sujet bu am importance boo xamante ni ma daggoon la pour ñu waxtaan ak ci li nga xamante mooy problème yi ngeen doon dund dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne mooy yàpp importé bi nga commencé woon di wax. waaw yàpp importé bi dag ma laaj lu mu am solo bu njëkk balaa su Boucher boo dem dina jaay lu tal ak maximum 4 bœuf wala 5 bœuf léegi mën a jaay sa benn nag li tax parce que Sénégal daa bëgg lu yomb Sénégalais moo bëgg lu yomb Sénégalais dafa bëgg lu yomb ci naka parce que tey mënu ma jàpp ni yow produit bi ngay jënd à chaque fois ñu ni xam nga jamonoy corona dañu wax dem leen takk masque pour lan feebar bu ñëw la nga yeesal sa yaram ngir man mu bañ laa dugg nga yeesal sa yaram ngir maanaam mu bañ laa dal waaw li nga xam ne nag yow dalaa gis nga ni lii nii moo lay rey nga ne yaa ngi koy consommer est-ce que loolu ci xaru la wala loolu ci xaru la parce que mënu ma jàpp ni peut-être yow yaa ngi li ngay consommer ni yow yaa ngi koy jëndi bëgg lu yomb mënut a weesu yàpp importé nekkul loo xam ne dafa war a ñëw sa Sénégal moo tax ma la ministre élevage gëstuwunu bu baax loolu da ko war a interdit fii Sénégal dafay war a jeex Sénégal kese ko fiy jaay te Sénégal nekk pays laïc musulman yi boo xoolee ñoo ëpp ñu bu nekkee ne 250% ñoo nekk Sénégal ci ay doomu aadama musulman yi ñoo ëpp 95% waaw am det te chrétien bi day yootu lu rafet musulman bi di woo ci yootu lu rafet te ñoom ñëpp yàlla la ñu yaakaar te jàmm kese la ñuy doxal am det les viandes man sama mbaar mi ci ginnaaw dama ne viande pour tout ñëpp bàyyiwuma kenn mais dama ne la yàpp importé bi bu fi jugul feebari ndaw yi nga gis nii man génnewuma leen ci waa si parce que yàpp boo xam ne dafay ñëw xamoo nu ñu ko liggéeyee xamoo fu ñu ko jaarale xamoo fu ñu ko demale yow nga mën a bàyyi sam réew di ko consommer te mënoo cee kaas tak yow ministère élevage nga amul dara ay kees la ay carton la carton yoo xam ne benn foie bu ci nekk foie nag bii nga xam ne ñun ñu ngi koy liggéey bu ñu ko liggéeyee ñun matul 25 kilos keesu foie bi day mat 25 kilos tey na ma yàlla baal may ko boo ci dugg tey xam nga ci dara dog yi mag la lay jaay bu nekkee suñu yàpp bii mënu laa jaay dog yu mag parce que yàpp bi da koy jënd mu cher bokkut ak yàpp bi nga xam ne chanceuse boo xam ne boo ko doon jaay 4500 la ci jamono bii léegi soo demee ci yàpp importé bi 2000 francs la wala 2500 yow xam nga yow kon boobaa lu yomb rek ngay gis lu yomb loon nag yaa ngi lor sa bopp loo gis mu yomb rek war ngaa xoolaat site ba te ñu ngi nax suñu bopp te loolu li ko waral mooy ministère de l'élevage moo nu war a gëstu
sonn nañu loolu barki Seydina Muhammad danoo sonn parce que du question man sama bopp laay kaasal man li ma nekk maa ngi ci mooy xam naa ni yàlla kariman kenn la mooy yor ruu yi mooy yor jëm yi mooy dundal te mooy maye te mooy kii mooy maye mooy joxe te ñaan naa yàlla mu jox ñëpp bu may kaas tamit ñëpp laay kaasal bàyyi ma musulman bàyyi ma chrétien ñëpp laay kaasal kon gas anu Sénégal bu nanu yeewu yàpp importe bii man Modou Lamine bu ma soñoon di ngeen ko xoolaat bu baax a baax a baax ndax foie boo xam ne 25 kilos lay def ci benn kees bu ne foie nag fii ci Sénégal du mat 8 kilos loolu xam nga ni doy na waar am na ci ñoo xam ne sax nee nañ deret bi la ñuy woyal man da mënuma la wax deret bi la ñuy woyal wala da nga koo juddulu waane xam naa ni doy na waar te loolu ministre de l'élevage moo ñu ci war a jàppale ndax jamonoy kiwis dañ fay génne woon ni dañ koy génne ba tey mu ngi dox kon ana lu dox Sénégal bu see doxul de loolu doxul mooy parce que njiit bi ñu fi teg mu war noo kaasal kaasalunu te danoo war a kaasal bi li ci jiitu mooy yàpp importé bi mu jóge fii kiwis yi mu jóge fii ginaari ordinaire yi ñu doon dunde ñun ñu nekk ci élevage sax garaawul parce que duñu créé la ñu yàgg fi mais li ma mënta supporter mooy importé muy ginaari importé muy nagu importé lu mu munti doon di ñëw Sénégal xam nga ni importé boo demee ma ni importé rek xam nga ne li ngay yor moom yaa ngi mi jigi jaaxa ndax baax na wala baaxul su nekkoon dafa baax wala su nekkoon dafa jaar fu mu war a jaar kon dañ koy jaayee ñoom prix bu ñu ëpp suñu prix parce que mu jigee ci réewu tubaab bi la jigee kon defe naa ne am na ay bu nekkee garab yi nii naan fii tey Sénégal garabu ñaq yi ñuy jaay 200 francs sëñ bi nga faju di moo gën a yomb dama la indi sujet rek kon yàpp te garab yi jugee bitim réew boo ñëwee moo gën a seer si nii garab li tax importé bi deful noonu importé bi moo gën a yomb quoi moo gën a yomb kilo importé carrément 3000 la suñu kilo bi 4000 la te da nga ciy sonn kon loolu ministre de l'élevage moo war a kaas loolu fu muy jigéen ñu arrêté ko nag yu ñu doon jënd fii di ko yafal fii ñu yafal ba mu baax liggéey ko na mu waree jaare ko ci fi ñu ko war a jaarale nit ñi xam ni lii kat wax dëgg fa yàlla ndawal loo xam ne neex naa war a lekk defe naa ne man de moo ma gënal ndi yàpp di jigéen ba dëkk ak dëkk ñi ñëw di ko jaay prix bu yomb buusee gisatu seen bopp may gi gisatu seen bopp population bi gisatu parce que tey fii xam nga ne su may jaay kilo yàpp 2000 francs nga gis kilo yàpp 1000 francs mi nga ji mais yaa ngi jënd loo xam ne xamoo nu mu demee te chaque jour nga ñëw ci buuse bi laaj ko ana sa tampon ana sa certificat de salubrité pourquoi pas lan moo tax demoo ci borom bikit yi jaay importé yi bikit yi ñu ngi jaay importé bikit yi marché ñu ngi jaay importé bikit boo dem ba ci océan yi ba ci fu mën a nekk ñu jaay ay importé pour lan te ñu bàyyi nag réew yi kon koy buuse yi mu jaratu ñu liggéey bu nekkee beneen réew ñooy jigee foofu ak seen i ndawal di ko fi indi ñu ay Hollande ak yooyu ñun waxuñu ay Hollande ak ay Brésil ak yooyu ñooñu réew dañuy doxal seen réew ñun doomu réew mi lu suñuy bàyyi di ko bay di ko dundal ci ak ñàkk di ko dundal ci gàncax gi di leen dundal ñun defe naa ni moom leen war a jël di ko consommer ñu koy gisal suñu bopp mais c'est pas inutile pour ñu jël beneen dëkk ay alalam ci loo xam ne teguwul fenn amul tampon de vétérinaire amul benn signification bu nu wane tele ni lii nii yàpp boo xam ne la sénégalais war nañ ko lekk mais loolu sëñ bi dafa garaaw foie boo xam ni mag suñu foie bi doonul benn soo ko xeeñtee sax doo ko lekk léegi avec ça temps yi passé ngeen taxaw ministre de l'élevage ni carrément bëggatuma benn boucher bu liggéey ci fenn foo xam ne fu dul abattoir dafa kaas loolu pourquoi kaasalunu ni bëggatuma gis yàpp bu nga xam ni jigóolu fii Sénégal ñu ko fiy jël di ko fi indi tan kaasa ni kiis dootu fi ñëwati tan kaasa xam nga kaasa noonu loolu mais kaasa nu mosunoo kaas importé kaasa na ni kiis bu mu fi ñëw mais mosunoo kaas importé te loolu dafa day waar kon ñun lan moo tax ñuy liggéey soo liggéey nag soo amul tampon dañuy jël sa yàpp soo jaaru fi nga war a jaar dañ lay teg loxo léegi yow nga gis yàpp bu nga xam ne dèjà mu ngi jóge ci yeneen réew di ñëw ci sa réew ay doomi réew mi di ko consommer te mënoo kaas te ni yow yaay ministre de l'élevage loolu sa liggéey dox na sa liggéey doxul fi nga war a kaas mooy fi nga xam ni yeneen réew ñu ngi dugal sa réew ci loo xam ne yow tegoo ci sa bët xamoo nu mu demee loolu nga war a kaas ba pare doo ko kaas ñi nga xam ne ñoo nekk say doom ci lan war a doxe te wallahi la azim amul benn boucher bu nekku ci règle boucher bu ci nekk billahi walaay day fa jëwriñ da ngay liggéey sa nag perte nee naa la da ngay boucher ko gën a gëm yàlla amul sëñ bi pour te dire ma jaxal la foofu ku gën a gëm boucher gëm commerçant bu gën a gëm boucher yàlla amul parce que xam nga fan laa ko teg parce que nag bi nga xam da nga ko jënd kenn commandé wu la ko kenn waxul la dal ñëwal jaay ma ci 25 kilos wala kenn waxul la jaay ma ci liibar da ngaa liggéey rek wékkeerulu yàlla suñu borom taxaw di xaar te produit boo xam ne nekkul nee naa la nekkul magasin boo xam ni magasin ciment la magasin ciment mën naa diir lu toll ak 1 mois wala lu ko ëpp ciment ba du varié boucher soo liggéeyee 2 jours
su jarul da ngay liggéeyaat valoriser pour booleeg loolu fa nekkoon pour mu mën laa yóbbu dafa compliqué nga ciy dundee yaakaar natt bi da ngay ñëw rek ñëw ci daxal natt ni nag bi de temps la war a am amaana saa nga dal si amaana saa doo ci dal léegi loolu noonu su nekkee ne yow financement amoo ko foo jëm ñu mosuñu am financement milliards yi fiy dégg may dégg nii ci ay financement da leen financé nañ ministère yi financé nan waykat yi financé nan artistes yi ah financé nañu mais financement boo xam ni boucher yi ñoo ko moom fii Sénégal musul am xanaa ñu dina bokk ci réew mi musuñu ko am musuñu am financement man bokk sama baay de mooy président boucher yi fii musuma dégg mu ni boucher yi tey dañ leen financé kaay leen suñu financé woon sax nag yàpp bi dina wàññeeku ndax bu nekkee ne jule ba parce que tey yàpp lan moo tax c'est parce que yow boucher nga yoroo dara da ngaa ñëw ci jule bi am yaakaar ni ak sañ boot am yaakaar da nga ubbi sa place am yaakaar ni da ngay fay lépp soo ñëwee boucher bi jule bi su jëndee 100 francs moom 150 la mën a jaay mais su nekkee da nga am financement soo ñëwee lam na leen jaayee 100 francs soo ñëwee lam na leen jaayee 150 nga ci nattar bi ndax di nga génn am doo génn soo ko jëndee 100 francs doo am da ngay am kon loolu financement moo koy waral napp gi am nañ financement société Sénégal damay dégg ay financement musuma dégg fi société boucher bu am financement te loolu ni ko waral mooy suñu njiit moo nanu gëstu. yéen tamit seen i njiit ñu ci wàllum boucher tamit nañuy def li nga xamante ne moom mooy ay démarches est-ce que ñu ngi koy def comme li ma la waxoon. mais si ku ci mel ni suma papa mu ngi ciy def ay démarches ku ci mel ni sam papa Doudou Fall mi nga xam ne moo nekkoon Dakar dox ñi ci ay démarches comprendre nga. ñoom kilifa yi nekk ci kaw ñu ngi war a def li ñu war a def mais ñun le jeune boucher ñu ngi créé loo xam ni ñoom buñ ko ñoom sañ jëm bopp bu leen xaaree tuuti ñëwunu sax ñu gën koo dox moo waral ma woo la nii ngir mu dox man développement personnel dama ko war a kaas développement personnel dama bëgg ngir ministre de l'élevage gëstunu ngir yàpp bi yomb clients yi ñëpp Sénégal bu ma sëy ñëpp di jënd yàpp bu ma sëy ñëpp di jënd ndawal barki Seydina Muhammad bu ma sëy kenn du ci am benn sikki jàkk mais problème bi mooy boucher moom leen gën a soboote Sénégal te boo xoolee ci réewu tubaab yi boucher leen gën a fonk. am na solo bu baax a baax yaakaar naa comme ni ko Olof Ndiaye di waxee rek liy duuf ci nag li xajul ci cin li te dinañu mën a amaat occasion toogaat waxtaan bu gën a yaatu bii nga xamante ne moom la ñu waxtaan bii dañu ñëwoon pour dénoncer war a ñu waxtaan ak yow ci jafe-jafe yi nga xamante ne yéen boucher yi yéen a ngi koy dund. di la laaj lan moo nekk sa kàddu gu mujj ndax tamit waxtaan bu am solo la ñu waxtaan. waaw suma kàddu ju mujj mooy di leen gërëm yéen di leen ñaanal jàmm yàlla même jàmm yàlla leen yàlla jàmmal seen kilifa gi yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ndax ki créé télévision dara taxul mu créé ko lu dul askanu Sénégal mën a am ak yokkute man de noonu laa ko gisee. deuxièmement di gërëm suñuy ñaari waajur comme ni ma la ko waxee nit amul lu dul waajuram maa ngi gërëm sama baay bu baax bi yàlla na yàlla guddal fanam di gërëm sama ñaari yaay yi ndax man su ma gërëmee suma yaay. gërëm loolu dama koy dale ci suma tante muy sama tante Khady Diouf yàlla na yàlla yàggal taxawaayam di gërëm soxna Bintu Kañi Dieng mi ma sukk jur yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ci barke Seydina Muhammad di gërëm it sama sëriñ ndax man lu ma wax ak fu ma mën a egg tey sëriñ Cheikh Mbacke Fall la Olof Ndiaye daf ni la neex kooku macce ko xam bëy ko bu deful dara day bëri bruit waaye bu yow ba fees dell tekki lay def Fall sa tekki googu yàlla na ngi dañuy ñaan yàlla Fall yaaram yàlla guddal sa fan Cheikh Modou Moussa Fall mooy sa baay Cheikh Modou Moussa Fall mooy tawu maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh Mbacke Fall yàlla nga fi yàgg te wér Fall yaaram yàlla na fi yàgg te wér di yàgg di ñu guddi te yàlla may ko ak fanu gudd ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal Serigne Cheikh mii fi nekk muy Serigne Cheikh Saliou yàlla fi yàgg te wér di ñaani Cheikh Maodo Mountakha Mbacké ñaan gi muy ñaan lu Sénégal di ko digle Sénégal di ko digle ndaw ñi yàlla na fi yàgg te wér di ñaan ci réewu Sénégal li may ñaan rek li may jeexam mooy Sénégal na am jàmm Sénégal na am jàmm nag ñun ndaw yi nga xam ne ñoo ay ndaw ñoo ko mën a indi du leer laa lay wax ñoo mën a indi jàmm ñoo mën a indi ay fan laa ko teg mooy ku ci nekk xoolal sa morom ca na muy doxee ci li nga xam ne ak yokkute la ndeyam gërëm na ko ca baayam gërëm na ko ca ab sëriñ gërëm na ko ca nga doxee noonu leneen lu dul loolee nga xam ne yaa ngi koy doxee
ci loo xam ne yàlla gërëmul yonent bi gërëmul Alaaji Maalik gërëmul wala Serigne Touba gërëmul wala Yeesu Kirista gërëmul noo ko doxee rek na nga xam ni foofu moom doxewoo lu la fa góob rek war nga ko faa mën a gérer sa bopp. ab ndaw boo nekkee ndaw da ngay laaj ak tey ak tekk ak tey ak xel mu sell te nga bañ a yàkkamti àdduna du ñu ñuy sànjaafu ku ko mës a sànjaafu rek daan na la àdduna ku ko mës a sànjaafu rek daan na la dañ ciy ànd ak tey dañ ciy ànd ak dal te xam ni yàlla moom mooy kiy maye kii yàlla may milliard yàlla na ko yàlla yokk ak milliardam yow 100 francs ba nga yor suñu borom defal la ci ak yokkute ndax xamoo kee nan la def ba am loolee wala xamoo xéwal ku ko yàlla defal ba mu am loolee kon dërëm ba nga am man pour man war nga cee mën a sant ba milliard war la cay mën a fekk di la ñaanal jàmm yàlla mi borom jàmm yàlla leen yàlla jàmmal di gërëm sama soxna si ndax sama jabar moom mënu ma ko fàtte du ma ko fàtte li tax du ma ko fàtte Sénégal xaw ma ku baaxlewul mais man baax la naa xaw ma ku mënta gërëm soxnaam man damay gërëm sama soxna fu ma toll tey bay Sénégal dema tiitaroo wala ba Sénégal ba sama lépp di dox moom la ndax jabar des koy gërëm bàyyi sëñ bi nekk ci waañ rek di togg daa miti waxuma laa nag ngay boole di sonn ci njaboot gi di sonn ci yow di la appliquer di sonn ci yow xoolul ma sàmba xoolul ma demba kon kooku gërëm ko daa war ndax ki nga jëlee kër ndeyam a kër baayam soo ko gërëmul jëkkati doomu aadama ñu jox la ko à vie muy dox ak yow ci dëgg ngay sonn mu lay muñal ngay ñàkk mu lay muñal ñëpp jaat lay gedd sa yenn saay sax nga gis peuple bi yenn saay am ñoo xam ne da lay boycotté moom mu nungoo faru la dan la boo demoon ba yoratoo ñaara lay nungoo encaissé mu sa ndey ak sa soxna na fekk soxna su baax man sama soxna xaw ma ku baax loolu man baax la naa yàlla yàggal taxawaayam. kon nag madame foo toog wala foo nekk fu nekk na sa xel dal ndax tamit yaakaar naa ne du am ñaareel de li nga xamante ne nag moom lañ la séddal fii lu rafet la di la ñaanal nag nga continuer ci lancé bi nga xamante ni wax dëgg fa yàlla séddal yu am solo la. Amis des fidèles téléspectateurs yu MMD Média une émission pas comme les autres émission boo xam ne nag dafa rare fi nga xamante ni moom mooy ci télévision sénégalaise yi moo nekk loo xamante ni dafa am solo ndax tamit waruñ leen man di fàtte ñi nga xamante ni ñoom ñooy utiliser li nga xam ni moom mooy ndawal ci Sénégal chaque jour nekk na lu bari loo xam ne nag à chaque fois dañ leen war a bàyyi xel bu baax a baax fu ñu mën di toll di leen saytu di leen bàyyi xel Mamadou Lamine Diouf la ñu doon dalal mu nekk boucher fi nga xam ne nag moom mooy ci Mbour doon waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi koy jànkoonteel mu nekkoon loo xamante comme ni mu ko waxee nag président bi nga xamante ne moom mooy boucher yi au niveau du département de Mbour moom moo ko jur kon nag yaakaar naa li nga xamante ne moom moo ngi koy wax wala li muy avancé ci affaire li nga xam ne mooy affaire boucher nekk na loo xam ne lu mu maîtriser la problème yi nga xamante ne nag daal dina koy souligner moom nag mu ngi ñaax bu baax a baax ministre bi nga xam ne moo yor wàllum élevage bi mu leen di bàyyi xel bu baax a baax ndax tamit am nañu solo ci li nga xamante ne moom mooy ci dundu Sénégal wax également ci li nga xam ne moom mooy ci yàpp importé bi di dànkaafuwaat bu baax a baax ñu bàyyi xel ni li nga xamante ne nag moom mooy yàpp bi génnee fii ci réew mi moom moo gën a cher li nga xam ne mooy yàpp importé bi mu mel nag dafa am signe boo xam ne daf ko daal di wax foofee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di wax benn nag loo xamante ni mënuñ ko fàtte maanaam nag wàllum ngooñ repas ak yenn yi nga xamante ne moom la nag wala xar di jëfandikoo bu loolu chéré day nekk loo xamante ne nag dafay répercuté wu ci li nga xamante ne moom mooy ci yàpp yi ci noonee nag yi dafay daal di cher ba loolee tax duñu mën a wàññi li nga xam ne moom mooy kilo yàpp comme ni mu ko waxee dafay ñeewante bu baax ñenn ñi nga xam ne dañuy ñëw fii di jënd li nga xam ne moom mooy genn waa libre wala libre yàpp mu leer leen que ni ñooñee nag soxla nañ lu ëpp loolee mais nag jamono fi mu toll moo tax mënuñoo jënd loolee di wax nag mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy boucher yi abonné leen MMD Média de mën a jot suñu ay vidéo def seen ay commentaire jaa ngeen jëf